noo leen def maa yéen a ngi am jàmm waaw dama leen doon fàttali rek xam nga maa nekk si quartier bi nekk chef de quartier comme yéen ñi jógee si quartier bi war a dem màggali bëgg naa ngeen sagal ma bu ko defee dinañ xam ne man mi jiite chef de quartier bi ñi dëkk si quartier bi maa ngi doon def li war sama diggante ak ñoom. bu lay bëgg nga ay xef bëgg nga xeesal yow lay damaa def nii we puus we moom yaa si toog ma ñàkk sama ndey bu la bàyyi faali jàppee bu ma la rombee day mel mus ma laa xam fa laa yem ak yow. yaakaar naa ko de màggal gi daa am loo ci doon de loo ci ku ndaw de. wallaay chef de quartier nga. gérer sa quartier ba ñëpp xam ne gérer nga sa quartier. quartier ba yëpp fa la nii dal. wa gis nga kon yow Mbaye waroo màggalee loxoy neen. te man xam nga ne su ma nee la danga may teggil rek danga may teggil te ci màggal gi laa ko soxla. dama lay teggil waaye heure bu ma ko ni ñuy joxee laa la koy jox bu ma rey. yaa wax lii. damay saral ngay puural. te ñeme nga lool. xam nga lu ma la yëgal man ragalu ma sala yaa jog bat. xam nga maag yow fan lan jëm dalaa xee. loolu moom la sama xol dafa am des yoo xamante ni président de la République moo si teg soccam waaye carte bi am na des yoo xamante ni sama ombi laa si samp nii. Mbaye yow wax la dëgg jot la. di wax nag gannaaw ba màggal gi jub si na. ndeysaan. na jël 150 000 jox la 50. Sallaam jaru ko woon de. waaw non da kay jar. ah Mbegere nawle daa foor. ah Amadou Diarra. Mbegere nawle daa foor enveloppe bee ngi nii. ndeysaan. ci conseiller chef de quartier. dëgg la dina ci jot. ci màggal gi nga jënd raxasaay jëmay sëñ Fallou nag borode bi dimbali ma rek mu yem fi nag ndeysaan ma yem jëm ñaajo yaay Fall mu yegg xombol sax yaay Fall si tellement content ndax ki nga ma tuddal moo tax ma content dëgg mooy borom mu am mu am. bi duma ko laal duma laal bi maa ko laal nijaay bul dugal bi. ah da ngay dof lu yow dofoo takkandeer da ngay dof lu ah ma def ndogute. maa la yërëm waaye sa subaa ngi ñëw nii ma di la gis ndax yow xam naa ne waa quartier bi dinañ ñëw yeew la yóbbu la police te sama yoon. Begum jam yow mi la baake fo mën a jëm